mais Sénégal si boppam moo dëgër ndayu bopp si boppam. kon kay yow li Pawlish di wax dëgg la comme wax nga ba foofu kay nee na yow da nga xasaw wala. yow dama yaakaar da nga dof quoi yow est-ce que ça va sax yow. yow ban dëkk nga dëkk sax yow ban xeet nga yow ban genre nit nga quoi laa bëgg xam quoi ban xeet nga quoi ban façon doomu yow journaliste nga wala darkaña nga wala yow comédien nga wala yow théâtre kan nga wala jaakaru yàpp nga wala jaakaru pinton nga yow ban xeetu nit nga. jox ma rek waaye rang mooy gaaw nga am. 10 000 ñu ngi lay nuyu. rang ay yemaan waagwaan waay tàndo bi kap dansal sing sang sung sang di bëgge ja pro moo ma jox verre ya rang may takk ay verre kunkang yow da nga mosoon nekk Chine. non Chine def naa fa 2 mois ouais ci chinois yi. mais rang kunkang gi lan moo ko créé. en fait nag rang kang boo ko déggee benn mot la boo xam ne boo ko déggee mu ngi slogan la quoi bu ma keree man moo war a rang muy gaaw maanaam